wu ko ak topp ab yonent loolu il faut ñu xam ko xam ne tamit topp Sëriñ Tuuba jaamu yàlla la ndax yàlla fii ci àdduna fekk nañ ay nit di jaamu safara maanaam di topp safara yàlla fay safara wa tere leen ko yónnee yonante ne leen bu leen topp safara si fekk nañ nit di topp garab yàlla tere fekk nañ nit topp aw nag yàlla tere fekk nañ nit di topp am ndox yàlla tere fekk nañ nit maanaam kon yooyu yëpp yàllaa ko créé safara yàllaa ko créé ndox yàllaa ko créé garab yàllaa ko créé aw nag yàllaa ko bind loolu lépp maanaam mbindeefum yàlla la waaye teewut yàlla buggul ñu topp leen nit sàkk dara ci ay loxoom muy defar ab esthétique wala yu mel noonu def ko yàlla di ko jaamu yàlla it tere loolu waaye yàlla ci boppam mi tere ñi topp nag yi topp garab yi topp ndox yi topp safara yi yàlla moomu moo ñu digal ñu topp nit atixoon laaha wa atixoon rasul atixoon laaha xam nañ ko mooy topp leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind melal leen moom leen kàttanal leen waaye wa atixoon rasul moomu nag fekkuñ ko muy garab fekkuñ ko muy aw nag waaye dañ ko fekk muy nit kon nit dong la yàlla mas a joxañ di ko toppaloo da ngay gis bis bu nekk nag nit di nuyu sëriñam sax sukk ci suuf wala mu raam ñu ne moom de nit rek lay defal lii ku ko defalul nit koo koy defal nag yàlla da koy tere koo koy defal garab yàlla da koy tere yàlla dafa digal doomu aadama mu topp doomu aadama waaye te yàlla rek tax loolu moo tax nu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te jébbal googu nag mu nekk lu wér loo xam ne yàlla nu ko digal waaye Sëriñ Tuubaa moom nu jébbalu itam dafa di nit koo xam ne nekkam ci kaw suuf dafa bari ay jeexital yu mu bàyyi yoo xam ne yu amal njariñ doomu aadama yi la mën naa ci jël rek su doon waxtaan wi sax gudd na dama programmé woon waxtaan lu gën a yaatu loo xam ne day jëm ci histoire murid yi waaye ku ne xam na ne tisbaar gi jot te waxtaan wi du mën a gudd waaye amoon na tubaab boo xam ne 1914 la amoon ay œuvre yu mu defaroon mooy ay téere yu mu liggéeyoon doon mën naa wax sax da doon jàngat Sëñ Tuubaa pour doyadal waaye ku mel na ñun buñ ko dégloo ba liir ko ba xam li muy wax danañ ci gis ne malgré que day jéem a doyadal Sëriñ Tuubaa waaye daf koy yëkkati ñu di ko wax Paul Marty malgré que sax nag kanal na sëriñ bi lu baree bare waxal na ko yoo xam ne tamit daf koy jéem a wàññi waaye buñ ko seetee Sëñ Tuubaa maanaam kenn mënta doyadal mbiram ndax Paul Marty mooy première personnalité tubaab boo xam ne dafa nekkoon Maroc nekk ci pays arabe yi xam diine xam philosophie jullit ñi xam ci lu bari di ab bindkat di ab gëstukat tubaab yi ne comme dañ doon Sëñ Tuubaa léegi ñëw na njaareem bëgg nañoo wut koo xam ne daal dina ko gën a mën a déglu mën a wax ak moom directement mu am sans intermédiaire ba pare am philosophie bi mu am pour mu mën ñoo wax kii nan la ñuy contrer mbiram ba mu yem fi mu yem Paul Marty moomu bi mu ñëwee bari na nag lu mu wax ci Sëriñ Tuubaa waaye dem na ba témoignage yi mu def ci Sëñ Tuubaa tubaab yi am na ñu mujj ne kii day wax lu dul dëgg maanaam daf ko fan xam nga kuñ la yónni nga ne da ngay ñëw pour yàq ko nga dem ba mu yàgg nga def ci moom ay témoignages yoo xam ne yeneen tubaab ñoo bindaat ay article wax ne Paul Marty daal li mu wax ci Sëñ Tuubaa tegu ko fenn maanaam defu lu dul fan ko rek ak maanaam bëgg koo fenal di ko waxal lu baax waaye lu baax li muy wax ci moom ñi nekkut ndax Paul Marty moom lim njëkk a wax ci Sëñ Tuubaa mooy def ne maanaam am na ay mbooloo yu bari yu ko topp waaye nag daan ne mbooloo yi ko topp nag maanaam gëmuñu ko am na ñoom cité sax ku mel ne ay sëñ Mor Jaara ay kilifa yooyu waroon Sëñ Tuubaa mu ne waaw ay dañ koy topp waaye gëmuñu ko mu ne leen lay tax ñi koy topp mooy Sëñ Tuubaa maanaam daa baax maanaam day jël nit koo xam ne doonoo dara amoo xaalis amooy mbokk mooy li sëñ Musaa Ka ne day fekk ku mel ne man jàngut liggéeyut mu fal ko faale ko ba mu jubóog boroomam dégg nga daan ne meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu fekk na xamul ne loolu sëñ Musaa Ka wax nañu ko ba noppi waaju xamul na déglu maanaam daan ne du xas mag du merloo ndaw du xas nit ci waa këram daan ne mënul gën talee dëkkam daan ne ku mel nu mu ko waxete woon waaye meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu te roy roolu jikkoom ya moo xam boroomam daan ne maanaam
waaye du dóor ndaw du dóor ndaw du merloo mag mënut gan te lay dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram noonu la taggee wax ko daan ne day fekk waaju mel ne man jàngut liggéeyut mu fal ko faale ko ba mu déggoog boroomam daan ne nag ku mel nii ku am leeg moom maanaam ku joteeg moom na la wóor na yaa ko tooñ loolu nag la Paul Marty seetlu ci Sëñ Tuubaa mu ne dafa mën a fekk nit koo xam ne du dara nga ñëw mu jël maanaam temps bu bari ay heure toog di wax ak yow te yow fa nga jógee sax kenn faaliwu la soo noppee maanaam mu jël lekk jox la boo noppee mu jël xaalis jox la ba noppi fu mu la xamut fu mu la gisut di la laaj maanaam di la nemmi ko di la toppatoo mu ne lii muy def jikko yii tax na nit ñi ñëw di ko jox seen bopp maanaam li mu ko wax sax daanaka dane su defee noonu nit ba noppi nit kooku foo joxañ da koy dagg daan ne ñeneen ñi ci des nag riir mi ak mbooloo mu bari mi moo leen fi andi waaye daan ne nag maanaam gis naa maanaam Sëñ Tuubaa moom maanaam tekk ñi mu ne tekk na ceel la ak intelligence bi nekk ci moom ci wàllu xalaat maanaam ñëw xel xam nga Sëñ Tuubaa sax wax na ne sàkkaawul xaqali saara mislil wax yi maanaam sama xel mi ni mu ñëwee daanaka wax yu la mu ne tekk gi Sëñ Tuubaa ne tekk ak intelligence bi nekk ci moom mu ne loolu moom man yéem na ma te man mënu ma koo justifier man xaw ma loolu lan la ba pare nee na maanaam intellectuel haut niveau la maanaam loolu la wax mu ne ba pare tamit maanaam moom Paul Marty mu ne nit ñi daal ni ñu koy toppee di ñëw ci moom di ko jox seen alal ak lu mu leen digal ñu def ko maanaam loolu moom maanaam moom nee na moom loolu mënu ko expliquer donte nag daa caa doole daan ne waaye mënu koo jàppe nag ne maanaam moom ab prophète la maanaam dafa jàpp ne moom maanaam mission divine la yor maanaam woote bi yonent bi daal bi mu wax ne moom lay woote moom nee na gëmut loolu nee na daa gëm ne sëñ bi moom day nax nit ñi waaye daal ni mu def ba nit ñi di ko topp daal moom mënu ko expliquer moom maanaam Paul Marty moo wax loolu nga xam ne moom lottu na ci malgré que biñ ko yaakaaree ba jëli ko ba ñëw nee na lottu naa man ci xam kii ni ko nit ñi bëggee ak niñ koy joxe seen alal ak niñ koy yaakaare ak lu mu joxañ ñu dagg ko ak daal ni ñuy defee ay dagg wàgg fu nañu fekk ko fa man lii man mënumaa comprendre maanaam lan la loolu nag maanaam loolu da ngay gis ne ki nga xam ne maanaam sa noonu la boo xam ne yërëmu la benn yoon ci yàq la bi muy jël xalimaam yàq la moo tax su demee ba gag ci lii maanaam da ngay xam ne kon loolu li muy bañ la rek mooy mënta nekk lu dul maanaam mbirum yàlla mu nekk ci doomu aadama bët di ko gis nopp du ko gis waaye xol moo koy yëg ba noppi xol boobu di ko yëg li muy yëg maanaam ay làmmiñam lottu nañ ci expliquer ko kenn ku nekk li ngay yëg ci Serigne Touba ak li tax ngay topp Serigne Touba ak li tax mu jaral la dee maanaam nekkul loo xam ne sa làmmiñ mën na koo expliquer Paul Marty nag kon lim loolu noonu ma ne mënta gis ko ko wax te mënu koo xam ndax dafa fàtte ne alxuraan dafa waxoon xattamallahu ala qulubihim wala moom su mun bukk mun xum yun fahum laa yubsiruun maanaam yàlla dafa gëlëm gumbaloo luuloo ñi nga xam ne dafa moo tëj seen xol ba mënuñoo gis leerug yàlla kon loolu benn témoignage la boo xam ne xam nañ ne kon sunu waaja te kii may wax maanaam gis na ko toog na ak moom jamonoonte na ak moom ba noppi gëstu ko kon liñ ci mën a xam mooy waxuma ko loo xam ne sëñ Issa Diène na ko wax wala Cheikh Ibrahima Fall nga ne da koo gëmoon rek waaye même ñi ko bañoon ñi jëloon leen di leen fay weer ngir ñi bañ sëñ Touba di ko jéem a yàq maanaam nii lañ seedee ci moom kon sëriñ Touba ku nekkoon la ci kaw jamono koo xam ne ku yéemoon jamonoom la personnalité haut niveau bi loolu amee itam Paul Marty mooy koo xam ne def na liggéey ne gu am solo maanaam ci coona parce que maanaam identifié na képp koo xam ne ab murit nga woon nekkoon ci kaw suuf si nekkaloon sëñ Touba maanaam jébbalu ci moom foo mën a nekk identifié woon na ko ba xam waxoon na ne maanaam murid yi 400000 lañ 400000 yooyu daanaka li ëpp ci ñoom tudd na seeni tur wala mu tudd sa sëriñ tudd na nangami taalibe la yor ma nga bërëb sàngam xam nga loolu effort la waaye foofu li ma ci gis rek mooy kon murid yi bi ñuy nekk 400000 maanaam booba habitant wu Sénégal 1,5 million lañ maanaam habitant bi nekkoon Sénégal 1,5 million lañ woon Serigne Touba am ci 400000 kon loolu war nañoo wan ne kon Serigne bi mbooloo mi yàgg naa bari mbooloo moomu di bari 400 millions yëpp nag maanaam Paul Marty moo wax ne kum nekk ci ñoom maanaam benn baykat nga wala artisan maanaam baykat nga mooy da ngaa yor ay tool ngay bay. wala nga nekk artisan moo xam menuisier moo xam defar ay mbaxana wala defar yi dàll wala ñëw ay yére wala daaj ay lal wala yu mel noonu waaye daal artisan ak
maanaam baykat la sëñ bi am mu ne ñi ci nekk mag ñëpp ñi ngi nekk di jàng wala ñuy jàngale ak di bay wala ñu def affaire artisan ñi ci nekk gone ñëpp ñi ngi jàng loolu nag lan nga ciy dégg kon mooy dinaa ci ñëw ci loolu ci thème bi mooy yoonu murit ak jàng njëkk loolu nag dinaa wax ci yoonu murit ak liggéey léegi nee na am na ci ñoo xam ne tamit maanaam gis na leen ñuy wut ñuy jaay ndox xam nga booba jamono jooju ndox amutoon ñu yor maanaam man ngaa yor sa saret di dem ci teen bi di jukki di ko yóbbu ci biir ville ba di ko jaayaat mu ne loolu tamit bari woon na ci ñoo xam ne loolu lañ doon def comme métier li may wax ni nag entre 1914 la booba sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf waaye dafa ñëw def benn témoignage mu ne dafa Mbàkke ku ñuy wax sëriñ Mor Jaara moo fa nekk rakku magu sëriñ bi la frère am la mu ne waaye ma nga fa nekk ak téeméeri taalibe yoo xam ne lan la ñuy def foofu mu ne jàngale ak jàng waaye dañuy bay mu ne li ñuy bay mu ne dañuy bay pataas di bay tamaate ak di bay defe naa pataas ak tamaate defe naa la waxoon ak ay lujum daal wàllu lujum am na yum ci cité mu wax ne waaw léegi nag mu ne waaye gerte gi nag moom toolu gerte bi mu ne perte de vue la maanaam da ngay taxaw xool ba sa bët jeex mënoo xam fan la tool bi tàmbalee ak fan la tool bi yam kon loolu lan nga ciy dégg mooy dafa teg baaram bu wóor ci ne fekk naa sëñ Mor Jaara mu yor daara di jàngale waaye doyut loolu waaye lujum yëpp da koy bay waaye bu dee gerte nag moom ni mu koy bayee maanaam nit mënta xam sax nu tool bi toll kon loolu lan la lay wan mooy yoonu murit bi fi Sëriñ Tuubaa nekkee jàng musuñu ko caaxaane waaye liggéey bi fi nekkoon nga xam ne mooy liggéeyu mbay maanaam musuñu ko